yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf ñaari Abdou yewoon ci gouvernement bu Macky Sall bi di Abdou Karim Sall ak Abdoulaye Daouda Diallo ñooy mbambu ci yéen kaay yu bari ñu xëyandool journal Les Échos xëy di ñu xamal ci xëtamu njëkk ne coowal contrat d'armement bi ñu fi sulli di marché bu toll ci ñeen fukki milliards ak juróom tappaleeg njuuj njaaj ak nduxum ya ñu cay wax ñoo nga cay wax turu ministre environnement bi fi woon di Abdou Karim Sall di ci waxi turu Abdoulaye Daouda Diallo ministre des finances bi fi woon Birahim Seck ak i ñoñam di waa forum civil Les Échos nee nañu li ñuy sàkk moo di ñoom ñaar ñooñee ñuy tudd ci léexawri ak njuuj njaaj yi nañu génn wax ak waa réew mi leeral leen dëgg-dëgg li am ci contrat bi ñuy wax yéenekaay bi mi ngi ñuy wax it ne nangoo nañu démb ci waa ji di Alioune Ndoye ministre environnement bu bees bi mu ne ci lu yàggatul dara gouvernement bu Sénégal dana def communiqué ngir gindi askan wi ci li xew ci contrat boobee ñuy jaaba jonge ki ñu séqaloon contrat bi di doomu Niger bii di Aboubacar Ima ñu naan ko Petit Boubé Libération nee nañu ngand la ponkal la ci ak lii xóor maanaam i njuuj njaaj Petit Boubé grande nébuleuse nii la ko journal Libération xëy bindee ci xëtamu njëkk mi ngi ñuy xamalit ne ca contrat ba boole woon nañu ci commandé ay wata di xeeti wata yooyee ñu naan ay SUV dañu ko sërëxaloon ci biir commande bi bañoon code des marchés di ca wax dara moo taxoon ñu jël commande ba classé ko secret défense waa forum civil nee nañu nag na ci procureur bi jug auto saisir wu lijjanti ko ndax suñu ko bàyyee mu jàll mën na gàkkal derub Sénégal rawatina ci xeex bi réew mi di xeex blanchiment d'argent ak financement agence yi ci réew mi yu bari ci ñoom source waa nee nañu cour des comptes sulil na leen ay mbóot yu réy te garaaw bil yéenekaay bi ci ab rapportam moom cour des comptes gis na ne bari na ci réew mi ay agence yoo xam ne yorin wu sell ko njubal dara lañ ci xamul ci agence yooyee cour des comptes joxar bi baaraamub tuuma yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne ANA di agence nationale aquaculture ci la bokk la fa cour des comptes gis bokk na ci indemnité yu ñu daan bokkal ñu fa masoon ni doon ni directeur général jiite woon kër ga ba jóge fa te indemnité yooye mu di ndàmpaay yi ñu leen doon jox kenn waru leen koo jox directrice de la petite enfance ba ñu ko laajee état financier ak évaluation yu contrat de performance dafa bañ ne du ko joxe ca ANRAC la fa waa cour des comptes gis moo di plan d'audit amu fa ca ANAMOIT di agence nationale maison de l'outil am na fa yu fa cour des comptes gis yu jaarul ci yoon waaye kenn du waa AGEROUTE yi bëggoon a jël xaalis bu dul jeex dugal ko ci colonie de vacances pression bu mag journal L'Info nee nañu moom le président Macky Sall la teg premier ministre am Amadou Ba di ko ñaq-ñaqal loolook loolu ngir bëgg mu gaaw ci doxal ay pexe yu mën a suqali koom-koomu réew mi maanaam lu relancer économie bi Sénégal la si ne kay gis ne président de la République mi ngi Père Ndiaye di sarmer l'homme des affaires yi ci réew mi démb bi ñuy def ndajem conseil des ministres Soleil national nee nañu fa la président national dajaleb gouvernement am wax leen li muy xaar ci ñoom sant na leen ñu gunge secteur privé bi taxawu leen boor bu nekk ba ñu mën a matal li leen war ñoom it ci lu suqali économie bi Sénégal ak pétrole beeg gaz bi ñu fii séentu direct news mi ngi ñuy xamal ne da ko ubbil yeneen i buntu ci àdduna bi ndax réew yu mag ñu ràññee ñu am doole lool ci wàllu gaz ñoo ngi tàllal loxo suñum réew di Sénégal ak di ko piis Macky Sall mu ne jàkk photo bi mi ngi ci xët mu njëkk Sud Quotidien journal bi nañu critiqué ak ŋàññi gi ñenn ñi di ŋàññi contrat yi nga xam ne suñum réew di Sénégal séq na ko ki partenaire am ci wàllu gaz ak énergie doxalin woowee le président Macky Sall bëggatul li muy sàkku moo di kuy waxate ci contrat yi nga wax ci lu wér te war ku war giléem ba wàcc ko loo warate dafay gàtt ci yow ku bëgg xam li may wax xooli journal Bës Bi Le Jour waxi troisième mandat yu Macky Sall yi ñuy wax ci réew mi société civile gi ci réew mi takku nañu ba dëgër taxaw ngir xeex ko ni ñu ko defee woon 2011 2012 yéenekaay bi nañu tey ji dinañu def conférence de presse ngir amal lancement bi ñu ràññee ca ñoom waa RADDHO ràññee ci Afrikajom Center bu Alioune Tine ràññee ca waa Y'en a marre ràññee ca waa Africtiviste waa FRAPP ak ñu newoon ci M23 ñoom ñëpp journal bi nee nañu ci xeex bi journal La Tribune moom yeggee ñu beneenub xibaar Mahmoud Saleh la ñu xamal ne mi ngi waajal ab riposte diggam ak Macky Sall li tax moo di taxawal nañ gouvernement bu bees kenn boole wu ko ci ñu génnee liste membre yu Haut Conseil collectivité territoriale yi aw turam nekku ci moo tax ba fan yi di ñëw li mu nar moom Mahmoud Saleh moo di dajale ñi amee ñëgg-ñëgg yi xool ne moom maanaam frustré yi ñu taxawal seen kuréelu bopp jigéeni réew mi ci boppam ak ni ñu leen di fitnaale ni ñu leen di méttitaleek ni ñu leen di faate Vox Populi ak journal Le Quotidien ci la ñu xëy L'Observateur xëy na jeneen jigéen ju nekk ci jaaxle te góor teg ko ubbil journal bi li xew yéenekaay bi nee nañu defam benn waay bu amee doomu jàngoro jii di sida bëgg ko wàll ab gelam tax mu yegg ci kawam séq ak moom wàll ko gel bi ci loo xam ne moo ko tey